waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di leen ndokkeel di wax ci kàddu gi nii nga xam ne oustaz Ibrahima Gueye mu ngi ko waxee fële sa RTS si émission xuntu mi maanaam comme ñi génn di wax ne dafa li mu wax tey wut ko ñu bëri dañoo comprendre wut même Ibrahima Gueye mii di wax moom sax comprendre wut maanaam lan moo war ci émission boobu dafa dem ba jaawale RTS ak compte TikTok wala dafa jaawale RTS ak live yi nga xam ne ébaadu yi ñu ngi koy def ci compte TikTok yi ndax émission bi daa dem ba mu yàgg mu mel ni moom ci live la nekk jàkkaarloog booy yi daal maanaam dafa am benn een boo xam ne dafa nekk ci Ibaadu Rahmaan muy ñi eenal ko tariixa yi fu ñu waxee dañ leen sànni taraak moo tax gis nga RTS maanaam ku tëddee jaaxanaay rek moo fa mën a liggéeyee ndaxte télé la boo xam ne ñëpp ko bokk waaw peuple bi yëpp ko bokk ku mel ni moom mii nga xam ne ku nekk xam na ne ibaadu la te bëggu tariixa yaa ngi dégg te gëstoom yëpp si li mu ko def mooy fexe bu wéddi tariixa gëstu addis yi nga xam ne day wéddi tariixa gëstu addis yi nga xam ne wérut te niñ nee na yoo waa tariixa dañ see jàpp loolu su toogee loolu la mën a génnee kii xam-xamam paase wut lu dul ŋàññi tariixa boo xoolee lim jàng li si ëpp maanaam bu duggee foofu rek nga xam ne loolu la gën a maîtriser maanaam ŋàññi tariixa bi mais beneen bi mooy gis nga live bi nga xam ne ñoom moom mu ngi koy def ak ñoom Babacar doomu Ismaïla Diallo boobu ak ñoom Youssoufa ak ñoom Alpha dafa dem ba fonne sax maanaam émission xuntu bi may def RTS live yooyu moom live yooyu benn la tax mu toog ci émission bi di xas tariixa tijaan di wax ne course yi moo péri course moo période benn la mais est-ce que da ngaa mës a gis ku takk aw fer yi am ay seede wala moo am juróomi seede est-ce que mës ngaa gis fer am seede xam nga lépp benn la mais est-ce que melokaan yi dañ nekk benn duñ nekk benn moom dafa mel ni dafa waxee gàtt xam-xam daal gàtt xam-xam la waxee ndax ku nekk gune gu ndaw sax soo ko laajee ne ko ndax peru kurus ak peru kii fer benn la muy la déedéet duñ benn parce que sifa yi bokkuñ per mën nga ko utiliser si lu ne waaw mën ngaa jël fiilu courant utiliser ko si beneen domaine mën nga jël moteur utiliser ko si beneen domaine moteur ki nga xam ne daa jël moteur oto utiliser ko si hélicoptère te mu nekk Tamba noonu la demee rek per course tamit soo ko jëlee mën nga ko utiliser si leneen yaa ngi dégg mais nag boo ko ñëwee si tariixa tijaan ni sifa course gi war a mel mooy juróomi seede la war a am ak bopp yaa ngi dégg loolu sifa boobu foofu rek la am xam na ñi nasee yeneen façon nas mais tariixa tijaan noonu la nasee kursam ñu ngi ko nasee si askar wasifa si lañ nasee kursu tijaan 12 muy jawaratu kamal 12 moom ngay njëkk a jot muy seede bu njëkk ba 12 30 astaghfirullah asimali si laa ilaaha illa huwa xiyum moom ngay njëkk a jot muy beneen seede bi muy 30 après nga jël 20 muy juróom fukk 50 nga jot per bu mujj maam seede bi si digg bi mu nekk salaatu fatiha juróom fukk après nga jël 100 mooy booy korsi yëpp loolu moo lay jox laa ilaaha illallah kon kuréel gi ñu ngi ko nasee si wasifa kon am na melo mooy wasifa yow nga taxaw si télé RTS télé national ngay ŋàññi tariixa tijaan ngay xas njabootu Cheikh Tidiane di xas kuréelu Cheikh Tidiane di wax ne per yi moo per kuréel yi benn la ñàkk xam-xam ak gàtt xam-xam moom ak ñàkk dégg rek moo ko jàpp dem ba jaawale télé bi dem ba jaawale émission bi ak live TikTok yi muy faral di def waaw te lépp lu muy wax moom mu ngi ci ndaxte ku déglu ay waxam moom am na foo xam ne benn émission mu wax ne moom lu muy def du ko wax maanaam li muy wax ak li muy def si biir këram du nekk benn waaw kon mooy koo xam ne day digle sangu te du sangu waaw
kon moom day yëngu si mocc day yëngu si ay fitis day yëngu ci yooyu yëpp ndax ku déglu émission xam ne kii day mocc day takkalaate day sangulaate ba pare bëgg koo tere bëgg wax ne nit ñi dañ see nekk loolu nangam la di setti di am looy raxas di am looy teg kon lim def nii moo ko tey waaw moo ko tey te Cheikh Tidiane dafa setal boppam ne lépp lu ngeen gis ñi wax ko ci man na ngeen ko peese ak sariya su dëppee ak sariya dëppoo maa ko wax su fekkee dëppoo waxuma ko kon kooku amul lenn loo xam ne nit ki mën nañ ko koo taqal waaw mën nañ ko koo taqal amul ñoom nag ni nit ñi nekkee ñoom ci live yi ñiy weddi di teg bañ commencé di daw yenn borom xam-xam yi ku mel ni Oustaz Assane Cissé moom mii da koy daw ndax wax na ko pour ñi dajee mais da koy daw comme ni muusi dawee xaj noonu la koy dawee ñoom dañuy daw borom xam-xam yi di jël booyu ndaw yi di leen jéem a attaquer di leen jéem a daane di jéem a wax ak ñoom kon pour ngeen moytu rek ngeen xam ne tariqa Tijaan moom képp ku ko songu sànku Cheikh Tidiane moo yor martab boo xam ne képp ku ko songu da ngay sànku da ngay yàqu moo taxit émission boobu duut moom moo koy defati ndax suspendre nañ ko surtout sur la ordre suspendre na ko waaw ba Alenia nee na émission xuntu mi suspendre na ko waaw kon yow mooy loolu yow sa carrière lu gàtt la waaxir daawaana alhamdulillahi rabbil alamin